képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal des na la màggal salaatul lazi dagawni xalilahu ala man képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal des na la màggal. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ko gisandoo noonu ci dëkk bu sell bii di Touba maanaam inondation yi jégg na dayoo lool maanaam foo ko mën a natt rek weesu na ko ci dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bi nga xamante ne mën nañ ni mooy ñaareelu dëkk bi gën a mag ci Sénégal ñu ciy nemmee ko ay inondation yoo xamante ni kenn xamul lan la li ci gën a doy waar maanaam ki nga xamante ne moom lañ dénk ci wàllum assainissement ak wàllum jëm ci ndox ak canal yi jëm ci Sénégal yëpp ki ñu koy dénk nee na def na ci assainissement bu Touba plus de 44 milliards. D'ailleurs sax li ko dëggal mooy ki nga xamante ne mooy yor kaddu yoonu murit muy Serigne Bass Abdou Khadre moo dëggal wax jooju ni état bi maanaam def na ci dëkk bu sell bii di Touba ci wàllum assainissement 45 milliards. gis nga loolu ñu def ko ci dëkk bii di sell ba ci fii ngeen gis nii mooy tali bi nga xamante ni moo jugee corniche bu jumaa Sëñ Seex jëm ci Madiana waaye jëm ba garage Daaru muy tali bu am importance lool yéen ko gisandoo ni noonu nii nit ñi dañoo xuus pour jàll ci dëkk boo xamante ne maanaam nee nañ def nañ fa 45 milliards teewul askan waa ngay di xuus di jàll. yéen ko gis ne bu doon sax ay yenn gox-goxaay yi ngeen ma waaw waaye fi nga xamante ne mooy tali bi nga xamante ne mooy Madiana jëm garage Daaru nga xamante ni ku wàcc rek gan ñi wàcc garage Daaru jógee ci boor ay Louga Ndar boor boobu noonu ak Matam ñooñu boor boobu ñëwee rek fii la ñuy jubal si maanaam ci tali boobu noonu yéen a ko gisandoo noonu nii nag muy ku ne nag am nga sa xalaat 45 milliards moom ku ko xam ne duy caaxaan fuñ ko def moom da nga gis soppeeku baax waaye Touba du sax fii mais fii ëpp côté Xayra gi maam boo fa demee da ngay waaru lépp ay inondation la yoo xamante ni foo ko natt wees na ko te it ñun gisuñu benn saafara boo xamante ni état bi mi ngi ciy dox sax jël ay moto pompe di tàmbali pompe ndax fu am mbedd mu am importance nii màggal des ñaari fan nga ne ak dee doo ci jug doo ci wax lu doy waar la ci réewum Sénégal waaye daal nañ ñaan yàlla rek am ay njiit yu baax ñu mën a soppi xarkanu Sénégal yóbbu ko ci beneen xarkanam bu ko gën fuuf ndax dëkk boo xamante ni mën nañu événement boo xamante ni ci monde bi moo jël 4e position ci nit ñi bëriwaayu nit ñi fay dajale bu dee ci événement jullit ñi mu jël 2e position ginnaaw màggal kon événement boobu événement bu ndaw waaye événement boobu noonu buñ koy amle nit ñi dañu xuus ci ndox di jàll te xuus ndox boobu mën na leen jural lu ne waaye ba tey kenn jugul saafara ci askan wi daal gis ñi yéen a ko gisandoo nii muy mbir mu ñaaw lool ñun nag moom seen wax du ci bëri ndax lu ñëpp gis moom te ñëpp xam ko moom néewal ci kàddu lu am solo la waaye daal ñun moom ñu ngi koy ñaawlu trop ba fa ñaawlu yam ci dëkk boo xamante ni moom la Sëñ Tuubaa doon ñaan ci lépp lu baax ak lépp lu yiw rek yàlla defal ko ci dëkkam boobu tey moom la ñuy nemmee ko ay nit di màggal si di xuus ci ndox doonte taw feex la ndax borom dëkk bi dañ na lu ne mais di xuus ci ndox mi mën na jural feebar yu ne virus bu ne mën na kaa dugal ci yaram doomu aadama yi ñi ngi ñaan nag yàlla defal jàmm mbooleem askanu Sénégal ak yéen ñi nga xam ne yéen a màggal si woon